salaam Sénégal man la bay di bidéo bu bees yaa ngi ci émission ndekki li ak Mame Nicolas jërëjëf. Ayo, jërëjëfati Beydi Bidéo bu bees. Merci beaucoup. 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. Mbekte saa sunu xëyee di àndandoo ak yéen à travers votre émission préférée Ndekki li, émission nandite yi, vous qui nous suivez à Dakar, mais également à l'intérieur du Sénégal, puisque vous le savez, Dakar n'est pas le Sénégal. Merci à vous qui nous suivez également via nos différentes plateformes digitales, que ce soit sur YouTube ou Facebook, où nous sommes en direct actuellement. Ngeen mun ñu fa dégloog di ñu fa seetaan. Ndekki li émission nandite yi ànd ci sponsor yi teewati xam ngeen bu ñu àndee semaine bi yëpp lundi ba mercredi ak Mbacké ak Maodo ak Mbacké Sylla ak Maodo Faye dañuy daal di terminer la semaine en beauté dalal fi ay kàngam ak i kilifa saa su ne noonu lañu ko doxalee gannaaw Thierno Bocoum semaine bi ñu génn ñu ngi dalal tey honorable député Guy Marius Sagna. Mais évidemment ça c'est une autre histoire, damay bàyyi d'abord introduire suma mag suma xarit oustaz Maodo Faye nga xam ne moom laay àndal saa su ne ci émission bi le oustaz dellu di la ziar bismillah. Voilà maa ngi lay nuyu Nicolas di la sant bu baax a baax di la gërëm di nuyu également gan gi Guy Marius Sagna di ko jox wàccuwaayam di ko ziyaara bu baax a baax ñu dugg ci waxtaan wi. jërëjëfati oustaz Maodo Faye kon ni mu ko waxee dañuy introduire sunu gan gu màgg gi lee di ko sant ci simplicité beeg humilité beeg disponibilité bi d'abord dañu ne guleet mais c'est toujours un plaisir bu ñu dee dalal Guy Marius Sagna d'autant plus que voilà ñu bëri dañuy faral di soxla ci yenn occasion yi ñu koy gis ak di ko dégg kon honorable député maa ngi lay ziar bismillah. Nicolas maa ngi lay nuyu di nuyu suñu mbokk oustaz Maodo di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñuy xëy ci Sud FM di leen di gërëm en fait di leen di gërëm ci invitation bi voilà am mbégte loolu nekk fi. jërëjëf honorable député Guy Marius Sagna ngi invité Ndekki li ce matin émission nandite yi à exactement 11h05. Une fois n'est pas coutume, nous allons démarrer avec la une de Sud Quotidien de ce jeudi 22 septembre 2022. Affaire Ndiaga Diouf, Barthélémy Diaz dans la tourmente noonu la ko Sud Quotidien fësale ci unam du jour kon mu ngi noone professeur Ndiak Fall spécialiste en droit pénal mu ngi cee wax ne tant que sa condamnation n'est pas définitive donc Barthélémy Diaz reste député et maire, c'est tant que Daouda Mine di journaliste bu ñu ràññee également spécialiste en droit ne des articles qui avaient valu à Khalifa Sall une révocation ne peuvent être invoqués contre Barthélémy Diaz. C'est très compliqué Guy Marius Sagna monsieur Barthélémy Diaz suivre nga un peu procès bi démb ak verdict bi ak it cassation bi nga xam ne ay avocat am dañ ci war a pourvoir loolu lépp ci xibaar ak li ci aaju yëpp li ci topp dégg nañ également la réaction du maire de Dakar Barthélémy Diaz naka nga jàngatee loolu lépp. xanaa di dellu di exprimer sama solidarité ki nga xam ne moom mooy monsieur le député maire Barthélémy Diaz. Il a tout mon soutien ma koy jàppale bu baax a baax ci li nga xam ne moo tegu ci kaw loosam mu mel ni li tubaab di woowee épée de Damoclès bi nga xam ne moom la ñu teg ci kaw boppam ngir bu naree def loo xam ne wala nekk ci yoon boo xam ne dafa safaanoog ba su président de la République ñu menacé ko ak ngànnaay boobu bu fekkee dafa ànd ak président de la République dara du ko ci fekk day rek confirmer ñun li ñu yàgg wax mooy yoon tëddeewul njaaxaanaay yoon dafa jéng fii ci Sénégal et justice à deux vitesses ndaxte Sénégal leer na ñëpp ne Barthélémy Diaz bu àndoon ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall mbir mi du demee nii. loolu lu ñu wóor la donc daf ñuy gën a jox ma kàttan gën a dëgëral suñu dogu ci ne foog ñu xeex ci beneen Sénégal ndaxte man ak Maodo oustaz Maodo bu ñu jotewee ci yoon lañ jëm. donc yoon boobu dafa am solo ñi nekk ci réew mi ñu am kóolute ci yoon boobu waaye kenn amul kóolute ci yoon boobu. dama koy faral di wax dañ lay jàpp ñu war la yóbbu kaso li Sénégal yi di njëkk def mooy kan moo am numéro ki jiite kaso bi pour am lal bu baax ci biir kaso bi pour am néeg bu baax ci biir kaso bi. mën naa continuer misaal yuy wane ne dëkk bi teguwul ci yoon dafa jéng ay yoon dañ ko war a yoonal te ci tànk yooyu la ñu nekk. Barthélémy Diaz nag du ñu toog seetaan ñu koy sànq nit ñu xeexee woon li nga xam ne moo dal ki nga xam ne mooy Karim Meïssa Wade ni ñu xeexee woon li nga xam ne dañoo
manipuler yoon ngir daanu ci kaw Khalifa Ababacar Sall ni nga xam ne moom la ñuy xeexee itam ngir ñu bañ a jëfandikoo yoon ngir rey un opposant politique muy Ousmane Sonko noonu la ñuy xeexee itam ngir ñu bañ a ñu def un putsch ci mairie de Dakar def un putsch ci assemblée nationale fexe ba jaarale ko ci yoon ngir faagaagal le patriote l'opposant Barthélémy Diaz. D'accord Guy Marius Sagna loolu introduction bi la moo tax ñu bàyyi ko mu développé mais nag il faut que bu ci kanamee yu bëri il faut que mu gën a leer n'est-ce pas Oustaz Maodo Faye. voilà justement man li ma la bëggoon a laaj mooy est-ce que à la limite li may faral di wax sama gaañ yi du ngeen dem ba mu yàgg ngeen nekk ay nihiliste c'est-à-dire en d'autres termes que yéen lu ñëw ngeen faxas na baaxul Macky Sall moom xaw ma lu mu leen def mais lu mu laal ngeen ne baaxul régime am baaxul justice bi baaxul léegi rek ci bi ngay def introduction yaa ngi wax bu xaw a doy war nga ne bon comme lu ñu war a mën a bëgg a faagaagale Ousmane Sonko pour rey ko est-ce que loolu yéen da ngeen ci am ay preuves wala da ngeen a sukkandiku fu wér door a wax yi ngeen di wax. defe naa ne que xeex yi nga xam ne man soobu naa ci xeex yi nga xam ne kuréel bu mel ni FRAPP dama bokk ci soobu na ci xeex yooyu yëpp wane na ne Sénégal dafa jéng yoon dafa jéng mais bàyyi ma commencé ci man rek. même bu fekkee du sam bopp moo ma tax a jóg. diggante 2019 ak léegi maa ngi am 4 liberté provisoire. 4 liberté provisoire. jàpp nañ ma lu ëpp 4 yoon dugal nañ ma kaso lu ëpp 4 yoon am naa ñu génne ma kaso ci maa ngi am biñ ma génnewee liberté provisoire moo ma fa génnee 4 yoon. mais est-ce que li la dugal kaso tam c'était pas normal parce que. man nekkuma di débattre ci ndax c'est normal ou pas. ok da nga ma laaj fan laa sukkandiku. voilà pour wax ne réew mi fi la toll. parfait ma ne la depuis 2019. maa ngi am 4 liberté provisoire xanaa Oustaz Maodo lu ñu ma jàppee 4 yoon yooyu même bu fekkee yoon la xanaa liberté provisoire du ma sa nekk définitif. man foofu laa bëgg a indi en fait débat bi nekkuma di débat ci ndax li ñu ma jàppoon yoon la wala du yoon man jàpp naa ne benn du ci yoon mais le débat n'est pas là. li ma la bëgg a wan mooy ndax dans un pays normal nit mën na am 2019 ak léegi 4 liberté provisoire te ba tey jii ni may wax ak yow benn nekku ci définitive te benn ci liberté provisoire yi man sàkkuwuma ko dañ ma dugal kaso camp pénal tey ma fa ñetti weer ma jékki-jékki rek ñu ne ma benn avocat maître Sall te mu entre-temps dem far ak Macky Sall. moo dugal maître Amadou Sall. voilà moo dugal demande de liberté provisoire mais fan la ñu mës a gis Sénégal demande de liberté provisoire boo xam ne ki nga xam ne moom moo nekk kaso signé wu ko donc voilà beneen bi mooy mais fii laa leen fi wax ne le 23 mars bi passé lañ ñu jàpp ñun ak yeneen membre mouvement citoyen ñu téye ñu commissariat central ñu téye ñu commissariat plateau bi ñuy libéré ñu dugal ñu ci ay oto ñii ñu sànni leen man ñu sànni ma ci yoonu Thiès état du Sénégal moo def loolu suñuy jigéen ñu sànni leen 1h du matin ñu sànni leen Filao Guédiawaye ñu sànni leen ci croisement Cambérène bi poli ni ñu koy woowete Cambérène wala. ci croisement bi en tout cas. mooy ci àll ñaay bi daal mooy. ci ñaay ok voilà naka. voilà ci technopole bi voilà d'accord. mais ci technopole bi ñenn ñi ñu sànni leen xaw ma Tivaouane Peulh yoruñu paas yoruñu xaalis yoruñu dara man dañ ma sànni ci yoonu Thiès bi joxuñu ma sama caabi kër ñu bàyyi sama caabi kër biir commissariat central dugal ma ci oto yóbbu ma sànni ma fële ñu jël sama xaalis téye ko commissariat central ñu sànni ma mais loolu c'est du voyou c'est du banditisme d'État donc mun naa continuer lim mais mun naa joxe yeneen exemple biscuiterie mais les travailleurs de Transplast ça fait plus de fanweeri at ñu ngi xeex pour am décision de justice les travailleurs de Werbe dañuy xeex ci justice ñu jékki-jékki ne leen seen këyit justice dafa réer kenn xamul fu mu nekk. classé. non dafa réer. ah bon c'est disparu. voilà dafa disparaître. Totalement. Oui. Mais nous on comprend que c'est parce que dafa am ay éléments yi nekk ci justice bi yiy jàppale kii moom biscuiterie wax bi donc mun naa joxe ay exemple François Mancabou torture. waaw loolu dañ ciy ñëw ak ñoom seen non c'est pas un débat sur François Mancabou mais damay wane fan la ñu teg ñun man fan laa ko teg fan laa teg ci ne yoonu Sénégal ni muy doxalee yoonul baaxul mooy misaal yi ma joxe nii yëpp
tey jii nii ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko mais dañ ko bëggoon faagaagal leer na ci la majorité des citoyens sénégalais que dañoo bëgg a jëfandikoo justice ngir daanu ci kawam loolu laay wax rey en fait rey un opposant politique. ok loolu lépp dinañ ci ñëw fàttali mbokki auditeurs yi mbokki internautes yi à 11h12 ñu ngi ci ndekki li tey sunu gan bu màgg bi mooy l'honorable député Guy Marius Sagna ci direct bi yónnee naa la message da nga may defal Guy Marius Sagna en direct invité ndekki li quelque chose comme ça please ensuite l'autre chose c'est que waa Sud Quotidien dañ leen war a dugal léegi donc Nando bu ñu ma ko mën a woowal vite fait ñu jël ko en direct mu poser sa question à monsieur Guy Marius Sagna da nga am loo poste boo occupé woon ci mairie de Dakar puisqu'on parlait tout à l'heure de Barthélémy Diaz. Conseiller technique bi ñu dénk wàllu social ak réinsertion. ok loolu mooy poste bi nga kii woon dama dégg ñu ne dafa mel ni da nga démissionné ci boobu poste. dëgg la lu ko waral. dama démissionné ci boobu poste parce que pour sàmmonte ki yoon dama jàpp ne bokk na ci li ñu mën a woowee incompatibilité d'accord may fayeeku ci xaalis boo xam ne ci état lay jóge même bu fekkee dafay jaar ci mairie bu Dakar et ma nekk député en même temps. ok donc pour faire la part des choses moo tax nga démissionné ça n'a pas posé de problème sa diggante ak Barthélémy Diaz non. mais tey la sama diggante ak Barthélémy Diaz gën a ratax tey la sama diggante ak Barthélémy Diaz gën a dëgër ci ne foog ñu soppi Sénégal soppi Afrique ci ne foog ñu réaliser le Macky dégage Macky Sall foog mu jóge fi. tey la ñu gën a ànd. maag Barthélémy Diaz ci ne foog ñu xàccandoo dóorandoo ak yeneen Sénégalais yëpp pour soppi Sénégal. dañ la xamee woon France dégage maintenant le nouveau discours c'est Macky dégage c'est-à-dire que le dégage est un mot qui vient souvent dans vos propos. mais boo demee Mali sax weer yële passé da nga doon dégg Maliens yi di manifester ak seen pancarte di bind France dégage. en fait xeetu waxin la xeetu slogan de mobilisation la. mais en fait ce n'est pas un nouveau discours pour man France dégage Macky dégage plutôt France dégage bokk na mu ngi ci biir de mon point de vue ci Macky dégage parce que pour man Macky dégage du rek jël Macky en tant que Macky jëlee ko fi Macky dégage c'est Macky doo fi am ñetteelu mandat bi ndaxte gor ca wax ca ndaxte constitution wu Sénégal ndeyu àtte Sénégal moo ne nul ne peut faire plus de 2 mandats donc Macky dégage mooy Macky par la force di nga respecter constitution Sénégal boo ko respecté wul ñun dinañ aar ndeyu àtte réew mi loolu mooy Macky dégage mais en plus Macky dégage mooy politiku Macky Sall mi nga xam ne fukki at ak ñaar li ko mandargal mooy sàcc suufu Sénégalais yi toj maanaam këru Sénégalais yi tong-tong réew mi pàcc bi ci gën a duuf bi ci gën a nooy mu jox doxandem bi préférence étrangère au lieu de préférence nationale africaine li ko mandargaal mooy këpp keesu Sénégal ba askanu Sénégal du ñu am hôpital yu baax du ñu am hôpital yu doy du ñu am école yu baax du ñu am école yu doy ba même ñi nga xam ne ñoom la ñuy yónni pour ñu dal suñu kaw muy policiers yi mu am ñenn ci ñoom les auxiliaires de police ñoo leen di fay 90 000 francs par mois père mère soutien de famille policier nga koy fay 90 000 francs par mois même bu ñu gaañoo bu ñu demee université ñuy jéem a aar maanaam tali bi ci seen xeex ak étudiants yi ñu gaañu état bi sax da leen di wax ne yéen auxiliaire de police yéenay faj seen bopp loolu tamit la ñu bëgg a dégager sàcc alalu réew mi ba ay père mère soutien de famille ñu leen di woowee assistant à la sécurité de proximité muy ASP ñu leen di fay 50 000 francs par mois depuis 8 ans xaw ma 9 ans façon yooyu yëpp d'accord jël xaalisu Sénégal sàcc ko au lieu que nga dugal ko ci ay jiw yu doy yu baax engrais bu doy bu baax machine njiikaay yu doy yu baax pour béykat yi au lieu nga aar géeju Sénégal pour nappkatu Sénégal au lieu nga seetaan nappkatu Sénégal ñuy dem di dee Mauritanie ñu leen di jàpp Guinée Bissau nga jël géeju Sénégal di ko jaay Union européenne di ko jaay tubaab bi loolu mooy Macky dégage. Macky dégage mooy Macky ci boppam warul nekk candidat mais ensuite la gouvernance de Macky caractérisée par le néocolonialisme maanaam tënk ak jatang bi ñu jatangee Sénégal mu koy wëyal mu nekk surga tubaab yi et non surga askanu
à askanu Sénégal donc loolu la ñu fi bëgg a jëlee. moo indi Macky dégage. c'est ça daan ci ñëwaat Guy Marius Sagna dama bëggoon ñu daw rapidement Sud Quotidien si c'est près de l'autre côté fekki Nando Cabral moom itam def naa moo jiite desk politique bu rédaction bu mag boobee ak yéenekaay bu mag boobee di Sud Quotidien Nando maa ngi la nuyu. ñëwagul kon ñu xaar Nando Cabral war a poser sa question à Guy Marius Sagna kon foofee ci Sud Quotidien lañu jëm à 11h18 yéen a ngi ci ndekki li émission nandite yi ñu ngi en direct sunu ay plateformes digitales ngeen ñuy suivre ci YouTube beeg Facebook bi Nando bonjour. Nando salaamaaleykum. maaleykum salaam DJ Nicolas. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi delloo ziar. jërëjëf ñu ngi nuyu mbooleem sunu mbokk yi Sud Quotidien sunu gan gee ngi muy monsieur Guy Marius Sagna ma bàyyi la ak moom Nando. waaw salaamaaleykum honorable député Guy Marius. maa ngi lay fay Nando di la wax rek ne honorable bi garaawul mun naa la ko lebal mun nga jaar directement ci Guy Marius Sagna. ok amul benn problème. voilà mais Guy Marius Sagna maa ngi la daan dégg sànq nga daan dellu si ci sa démission au niveau de la ville de Dakar pour être conforme à la législation léegi li ma la bëggoon laaj mooy est-ce que lan mooy sa xalaat ci débat cumul de mandat bi nga xam ne dab na leen parce que boo déglulee information yi léegi temps yi mooy wax bi mooy député ñu bokk ci Yewwi Askan Wi te am ay ndombal tànk fenn est-ce que naruñu tànn d'autant plus que engagement boobu dañ ko jëloon ci campagne électorale bi beneen bi mooy en tant que Guy Marius Sagna président mouvement France Frappe est-ce que da ngay continuer conserver sa poste ak député wala da ngay démissionner damay ñaan Nicolas mu may ma rek ñetteelu question bi mooy Guy seetlu nañ tamit ouverture assemblée nationale da nga yanoon kees bi lendemain bi mardi bi nga defaat même chose lan moo waral lool est-ce que loolu dafa nar a continuer chaque fois bu amee dissension ci débat bi ñu gis ji foqati kees bi dem ak moom. maa ngi lay gërëm. jërëjëf monsieur Nando Cabral ñu ngi lay sant bu baax di gërëm nuyu ñu waa Sud Quotidien yëpp kontaan nañ ci contribution bi ak participation bi honorable dégg nga ñetti laaj yi. jërëjëf Nando Cabral damay commencer par deuxième question parce que jàpp naa ne xëy na moo gën a yomb moo di ne premièrement FRAPP amul poste président ki nga xam ne moo nekk ci bopp FRAPP ñu ngi koy woowee délégué général délégué général boobu tuddul Guy Marius Sagna mu ngi tudd Ousmane Wade. mais même bu fekkoon man maa nekkoon ci bopp FRAPP gisuma incompatibilité bu am entre ma nekk njiitu benn mouvement citoyen ak ma nekk assemblée nationale gisuma incompatibilité boobu wala boog comprendre duma trop sa question mais ni ma ko déggee daal xëy na c'est comme si moom da doon jéem a wax ne dafa am benn genre incompatibilité ma bëgg a leeral ne amul incompatibilité ci sama gis-gis ci ñaar yooyu man maay secrétaire administratif bu FRAPP donc pour man y a pas d'incompatibilité d'autant plus que man dama jàpp ne waa FRAPP li ñuy woowee militant FRAPP dëggantaan Njaay taxawaayu député la am pour man le FRAPP c'est un député collectif bu nekkul assemblée nationale ndaxte lan mooy liggéeyu FRAPP mooy bokk na ci nekk ci wetu askan wi nga xam ne ñu ngi koy noot muy xeex ànd ak moom loolu taxawaayu député la donc lan moo war a tax parce que damaa nekk député moo war a bàyyi en dehors de l'hémicycle maanaam bu ndaje amul biir assemblée nationale lan moo war a tax parce que damaa nekk député waratuma ànd ak béykat yi ñuy noot te ñuy xeex béykat yi ñuy nangu seen forage di ko jox ay sociétés privées d'accord ñu naan Aquatech dégage lan moo war a tax man parce que dama nekk député waruma nekk seen wet lan moo war a tax d'accord suñu mbokk handicapés yi nga xam ne kenn respecté wul les 15% de recrutement yi ñu war a def les personnes handicapées ci fonction publique lan moo war a tax ñoom bu ñuy xeex waruma nekk seen wet lan moo war a tax waa Wave d'accord ak ñeneen waa Orange société intérim yi di leen di bëgg a rey avec la complicité je le dis haut et fort du capitalisme avec la complicité de ay Orange ay Wave ak ñoom seen lan moo war a tax ñooñu bu ñuy xeex man waruma nekk seen wet donc tey laay gën a sax ci biir FRAPP lenn rek pour man moo soppeeku entre avant may nekk député ak tey mooy yenn saay naa dem enfin yenn saay bu ñu ma woowee réunion assemblée nationale naa fa dem mais li nga xam ne moom laa doon def
avant may nekk député en dehors de l'hémicycle soppiwuma ci dara tey la ñu gën a sax ci wetu askan wi muy ñaar defe naa xaw ma beneen bi mooy xam naa ne sax xëy na peut-être dafa fàtte wala dafa am kersa waaye defe naa ne que li ma def biir assemblée gàddu kees bi mooy lu gën a tuuti non bu ñu waxtaanee bu ñu waxante dëgg ndaxte defe naa ne que kon def nga loolu mu ngi am na lu xew le 12 ñu yeewu même pas le 12 même pas ñu yeewu mais le même 12 coow li nekk coow lu rëy le 12 ñu yeewu bon la presse a titré jaar fii jaar fa donc gàddu kees bi muy la gën a tuuti dama bëgg muy leer li xewoon le 12. mais baal ma balaa ngay ñëw ci lu xewoon le 12 gàddu kees boobee. non am na maa ngi ci ñëw. am na ñu lay mbalak sax naan est-ce que du yow lañ dénk keesum assemblée finalement parce que. ni koy gàddu mais li may wax ñooñu ñëpp di ko wax te di ci mbalak moo di ne c'est parce que 1960 ak léegi suñu kees yëpp ñun citoyens sénégalais aaruñu ko ni ñu ko war a aaree moo tax nous faisons partie des 21 pays les plus pauvres du monde. suñu keesu église suñu keesu jàkk suñu keesu association sportive et culturelle ASC suñu keesu ministère suñu keesu parti politique suñu keesu ONG suñu keesu syndicat suñu keesu état suñu keesu commune suñu keesu conseil départemental loolu mooy dëgg. kon kees yi bëri na. autrement dit koo xam ne da nga bëgg Sénégal ak Afrique jëm kanam da nga waroon sukkandiku sax ci sama image de Guy Marius Sagna mu gàddu kees bi pour wax ne pour def une réflexion philosophique de fond une réflexion politique de fond au-delà de cette caisse de l'Assemblée nationale ñun ñëpp nañu questionner suñu bopp est-ce que li ñu moom te bokk ko est-ce que ñu ngi koy défendre ni nga xam ne noonu la ñuy défendre suñu biir kër suñuy doom ak suñu kër est-ce que jàpp nañ ne Sénégal suñu kër la et que buñ ciy def naka su dul noonu ci suñu kees bi ñu bokk dañ ko war a xeex. kon yow gàddu kees bi bàyyee goo ko kon bu mu la déggee. non dama ne la même chose bu naree amaat damay def lu ko raw xam nga lu tax Nicolas xam nga lu tax Nando mooy mais est-ce que nangu ngeen Mimi Touré fii la ne man yebaluma kenn mu voté nit ñëw ne man damay voté ci place Mimi lan moo war a nekk suñu taxawaay non du yoon après gentiment dem toog non man bokkuma ci ñooñu dama ne diine l'islam moo ne boo amee lu la naxari mun nga ko naxarlu sa xol man tolluguma foo xam ne dama koy naxarlu sama xol rek mun nga ko naxarlu ci wax man tolluguma te ñaanuma yàlla fii ba may sangoo suuf mais naxarloo mbir ci rek wax mu ne waaye itam mun nga ko naxarloo ci jëf man falaa toll te li may ñaan yàlla mooy sama kàttan lu mu wàññeeku may wëy fii ba may sangoo suuf di naxarlu ci jëf dama ne lii xew Assemblée nationale le 12 c'est un putsch parlementaire c'est un hold-up parlementaire nit bu warul voter mu ne day voter y a deux choses toog ne grawul voter wala wax ne li ngay def du dëgg du yoon toog seetaan man tolluma foofu man bu ma nekkoon béykat tey ñuy séddale ay jiw ni ñuy séddale depuis 1960 ay jiw ak ay intrants agricoles di ko jox ñoo xam ne waruñu ko am bàyyi ñi ko yellool ni ma gàdduwee kees laay gàddoo intrant agricole di ngeen fexe ba séddale jiw yi ba séddale intrant agricole ba séddale les bourses d'études étrangères yu ñuy jox ñoom seen doom seen jarbaat seen doomu militant di ngeen ko séddale ba mu jaar yoon di ngeen séddale les bourses de sécurité familiale ba mu jaar yoon ndaxte ñëpp xam nañ ne bourse de sécurité familiale yi c'est pas les personnes handicapées les personnes vulnérables ñoo ci ëpp donc lii mooy wax ci kon leer na dafa am solo waaw Nicolas parce que wax ji faut pas que ñu mu jàll nii dama ne le 12 man damay naxarlu sax li tax gënuma am doole ndaxte bu ma gënoon am doole urne bi laay toj dama ko mënul toj moo tax ma gàddu ko Nicolas kon yow gars yi di wax ne wéy li xew assemblée Nicolas c'était bordélique et tout ça yow j'ai l'impression que ñun sénégalais yi ba tey xamaguñu qu'est-ce qui s'est passé le 12 et je vais vous dire ce qui s'est passé le 12 xam nga li amoon le 12 dañ doon tànn te loolu boo ko xamulee wala boo dooreeluwee boo nekkul di door gëstu bi ak xalaat bi ci tomb boobu li ci des yëpp da nga koy daal di faussé lan moo xewoon le 12 dañ doon tànn ki nga xam ne bu président Macky Sall deewee bu président Macky Sall démissionné bu président Macky Sall amee ngant ñu koy woowee ci constitution bi ci yoon empêchement
kan moo koy remplacer déggu leen ma de. kooku lañ doon tànn le 12. jarul sax may continuer. bu ma yemee ci loolu rek defe naa xel yëpp war na leer ci ne lan moo nekkoon enjeu yi ba mu jaral ñenn ñi di def li ñu def ba ci dugal pour la première fois de l'histoire armée ci biir assemblée nationale. c'est pas la deuxième fois de c'est la première fois ndaxte li ñu ci woo la première fois armée dafa waroon assemblée nationale waaye duggul woon ci li ñu woowee hémicycle maanaam fi député yi nekk. wax ji jeex na mu jaral leen lu nekk ministre ak DG nommé par le président Macky Sall ñu toog ñu ne par la force dañuy toog voté ñun ñu ne constitution bi da ko dàq. ne peuvent pas siéger. deuxièmement lii yoonu voté lii règlement intérieur assemblée nationale wax ñu ne du fa jaar ndax lan ñoom dafa amoon schéma boo xam ne loolu moo baaxoon ci ñoom pour mu wóor leen ne 83 yi dinañ leen voté mais yéen Mimi fekkeewul vote bi Mimi Touré nee na santul kenn mu voté y a 83 personnes qui ont voté ñoom ils ont 83 voix Mimi bu voté wul woon ndax te voté wul dañoo sàcc son vote 82 voix la au règlement intérieur assemblée nationale dafa ne boo amee 82 voix boo amul 83 voix da ngay dem deuxième tour mais nooy demee deuxième tour ak un candidat qui a 82 voix un deuxième candidat qui a 0 voix un troisième candidat qui a 0 voix un quatrième candidat qui a 0 voix xaw ma ndax yaa ngi ni fàttali les résultats kon deuxième tour du am kon élection du am ñun li ñu jàpp mooy règlement intérieur dafa ne président assemblée nationale moo mun dugal armée mais président de séance kiy jiite ndaje bi war a fal président assemblée nationale amul sañ-sañ yooyu. d'accord donc loolu moo xew le 12. il y a eu moo waral nga ne boo mënoon toj kees bi sax. da nga ko toj moo waral ñu ne voté du am. ñu xam ne c'est 82 83. doole yi yem na. doole yi sax yemul. parce que ñu ne ñoo jàpp ne ñun ñoo ëpp doole. d'accord ñu xam ne. même bu bëri na ci Sénégalais yi yu ne justement après tout ce qui s'est passé tout ça pour ça parce que finalement yéen a ngi continuer di siéger à l'Assemblée jamono ji commission yi yéen a ngi koy fal bureau yi yéen a ngi koy fal et cetera. mais dina am ñoo xam ne ñu ngi dund téeméeri at bi ñu am juróomi at wala fukki at mais am nañ défaite est-ce que da ngay naan c'est fini mais tu abandonnes la vie c'est fini da ngay toog mais da ngay continuer. ok rawatina ñun ay soldats lañu ay surga lañu. dama ne député yi ay surga askan wi lañu. li am mooy dañ ñu jaay doole le 12 ñu dugal fa 166e député muy armée. 166e député c'est fort ça. muy armée dégg nga ñu jaay ñu doole. waaw xam nga waa ji da doon wax ne bu fekkee yow da nga am défaite tekkiwul ne yow li ngay xeex du dëgg du yoon li muy tekki rek mooy nous n'étions pas suffisamment forts. d'accord le 12 boobu dañ ñu jaay doole ëpp ñu doole 66e député mais amoon na juróom benn fukk ak juróom gendarme yi nekkoon biir hémicycle waxuma ñi nekkoon ci yeneen côté assemblée nationale. fi ñuy def réunion bi. y avait entre 60 et 65 gendarmes. d'accord ñooñu. ñooñu jaay doole. donc lii mooy wax ji donc tout ça pour ça déedéet dañuy continuer. wóor na ma nekk ñenn ñi nga xam ne ñooy naan tout ça pour ça. bu ñu demee Descos nar a toj seen kër. de manière illégale. ñu nar ko waxtaanee biir assemblée nationale. ma ne duñ ko fi voté. du ñu wax ne tout ça pour ça. du ñu wax ne. léegi ndax kii la ñu dégg kees bi am. léegi gii balaa wóor na ma nekk béykat bi. waaw bu fekkee dañoo nar a salfaañe ay sañ-sañam. biir assemblée nationale. fooguma ne béykat yi dinañ ne absolument. damay joxaat oustaz Maodo Faye mais laata loolee. président. après je ne sais pas si j'ai répondu aux trois questions de Nando. c'est bon je pense. d'accord je pense bien président assemblée bi. yaa ngi ko tudd il a parlé du cumul. fal nañu ko. il a parlé du cumul. mais bëggoon naa xam également étant donné les circonstances ak ni lépp demee président bi quand même finalement c'est le président de l'Assemblée vous le reconnaissez quand même. man déedéet. ah ouais depuis le 12 biñ ko imposé parce que kenn falu ko Nicolas faut pas que ñuy traiter actualité Sénégal de manière légère damay fàttali ne président assemblée nationale 83 personnes ñoo ko votel ci 83 yi am na kenn koo xam ne nee na musul yebal diw mu votel ko
ça ne te choque pas mais kooku président assemblée nationale kii président assemblée nationale la benn ñaareel bi ñuy woo député yi pour ñu ñëw voter dañoo ne xaw ma ban sant bu commencé maanaam D ñu dem Barthélémy Dias ne leen mais sant bi Dias moo si topp tëb ngeen ma woowuñu ko moo voter or il est député war na voter mais ensuite il est candidat. ok y a eu beaucoup de députés yoo xam ne dañ leen tëb voté wuñu. D'accord. mais attends Nicolas kooku. donc président assemblée actuelle yéen reconnaître. moo tax ma taxaw ci micro assemblée nationale ne c'est un président fantoche. maanaam président marionnette. maanaam damay dellu ci li ma waxoon président Macky Sall dafa soxla. xam bu deewee ñaanalu ma ko bu amee ngant empêchement bu démissionné ki koy remplacer mu nekk koo xam ne nooy neex la koo xam ne benn doomam da ko tuddee Mansour Faye beneen doomam mu tuddee ko Marème Faye yow même boo bokkul APR man bokkuma APR yow est-ce que logique la ci ni nga xamee APR ni mu tëddee ak kàngam yi kan moom mënoon xalaat ne kooku mooy nekk président assemblée nationale kon li maanaam li xale yi di wax kooku fan la toj depuis 2012 depuis 2012 biir APR pour mériter nekk président assemblée nationale lenn rek la toj maanaam il est serviable il est servile on est sûr que kii luñ ko wax mu def kooku du sama président assemblée nationale xëy na nag jullit bu baax la xëy na nag jëkkër bu baax la xëy na nag doom bu baax la xëy na nag dëkkandoo bu baax la waaye déedéet le débat c'est pas ça le débat mooy niñ ko falee jaarul yoon niñ ko falee c'est l'exécutif qui a fait un coup d'état dans le législatif donc kooku du sama président moo tax depuis le 12 ñun waaye Yewwi Askan Wi président assemblée nationale buy dugg ci biir salle bi député yëpp ay taxaw day am kenn koo xam day ñëw naan le président xaw ma arrive wala xaw ma lan ñëpp jóg ñun jóguñu benn yoon. kon yéen amu leen président actuellement. fas yéene guñu de fait mooy le président mais nous on le reconnaît pas maintenant on est obligé de composer avec lui mais nous on le reconnaît pas. merci Guy damay bëgg il est 11h35 fàttali mbokk yi ne voilà on est très suivi sur les plateformes digitales et les réseaux sociaux actuellement il y a énormément de réactions ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm Oustaz Maodo Faye pour temps bi aussi ñu mën ci kii bu baax a baax dégg nga li Guy Marius Sagna wax président assemblée tabb nañ ko donte lépp ngi continuer mais ñoom reconnaître uñ ko ainsi de suite. waaw man li ma ci mettre mooy question yi moom yëpp sama bopp bi xam naa du fi xaj parce que li ngeen di wax lépp maa ngi am question yu bëree yu ma leen war a. non wóor na ma oustaz. même man damay ñëw ci émission bi. avant même may ñëw je suis frustré parce que xam naa ne li xew biir assemblée nationale yëpp mënu ma ko fi xew. waay mënu ma ko fi wax temps bi duñu ko may. voilà c'est ça mais bon dañuy jukki lu ñu mën jukki. absolument d'accord non c'est normal d'ailleurs. alors man li ma bëggoon wax mooy yéen da ngeen di woote li ngeen di woote nii bu ñu ko firiwaatee mooy da ngeen a bëgg a nekk ay démocrate lépp jaar ci yoon parce que être un démocrate mooy koo xam ne kii li ngay def da nga koy teg ci charte réew mi jaarale ko ci yoon alors occasion la tey assemblée nationale pour ngeen poser leen un programme parce que yéen mën leen a dëkk rek bés bu nekk xeex xuloo Macky na fi jóge nangam léegi nag yàgg ak si ngeen ci waxukaay gi poser un débat politique pour l'avenir du Sénégal ñu mën cee jàppandi ko xam ne que yéen seen idées yi doy na Sénégalais yi loolu c'est important beneen bi ci tegu moom mooy souvent xëy na tamit loolu seen slogan la yéen bu leen neexee ngeen demee noonu mais souvent c'est Macky vous rares sont les moments ma dégg leen ngeen ne président de la République Macky Sall xëy na peut-être seen vocable ngeen ci enlever le mot président wala reconnaître leen ko loolu tamit c'est lu xaw a jaaxal Sénégalais yi beneen bi ci tegu mooy Assemblée nationale c'est vrai bu leen neexee mu bañ a nekk seen président et tout cela mais loolu bi ñuy voté y a une liste boo demee inscrire da ngaa bëgg a voté kenn du tee ba doo voté du mën a toog rek à côté daal ne bon man maa ci war a topp wala yu demee noonu xanaa balaa ñuy voté am na benn procédure bu ñu jaaree leen ku bëgg a voté tel wala voilà la liste quoi mais tooguñu rek xëy na daan voté kon léegi Barthélémy Dias wala mu yow bu bëggee voté yaakaar naa ne assemblée nationale am na tërëlin boo xam ne bu ñu ca jaaree ku nekk da nga voté ci jàmm ak ci salaam ça c'est mon point de vue. Oustaz Maodo. oui encore une fois. oui li may ràññee. ci sa waxin. mooy yéen. suivre leen li xew assemblée nationale. xaaral gëstuwu leen bu baax li xew assemblée nationale xam naa nag bëri na ci loo xam ne gis nga ko xam nga ko ci waaye ba léegi des na li ngay wax ni mooy détail bu gën a ndaw ci li xew le 12 dama koy waxaat député yi nekk assemblée nationale fekkee nañu ñuy tëb ay nit ci député yi effectivement président de séance Aïda Sow Diawara dafa am la liste nominative. c'est ça des députés. voilà. man waxuma loolu amul de bu muy liir président bi da doon tëb
ba ñi muy tëb naan ko tëb nga ma mu continuer liiram. d'accord. te loolu mooy lu gën a élémentaire waaye loolu bu amee ñun lan moo war a nekk suñu taxawaay mais bañ fippu wala nangu ñun dañoo fippu. et puis damay wax li may woowee la bien-pensance mooy sénégalais yi nga xam ne duñu mës a xeex du mës a am seen mbokk sénégalais bu nekk ci tumranke ñu nekk ci wetam ñoom daal seen kër la ñuy nekk seen bureau wala seen clavier di bind pare nañ ci bëgg nag di juger ñun lu ñuy wax ils en ont le droit mais li may wax c'est très simple armée bi dugg lundi ci assemblée nationale Oustaz Maodo garaaw na parce que guléet la. est-ce que yaakaaroon ni y a des moments où nag il faut ñu force de l'ordre pour mettre l'ordre c'est pas pour violenter mais pour mettre l'ordre. moo tax ma ne mettre de l'ordre pardon. moo tax ma ne président de séance amul woon sañ-sañ boobu président assemblée nationale moo am sañ-sañ boobu te boobu armée di dugg président assemblée nationale duggul woon. mais est-ce que amul yeneen modalité sur le plan droit. xam nga Oustaz ministre de la justice wala de l'intérieur mu ne bon. xam nga Oustaz comme ay sénégalais ngeen kaay ma protéger leen. même bu fekkee ñun li xew le 12 métti nañu bu baax a baax ci armée nu mu duggee de manière illégale ci biir assemblée nationale ku mel ni man bettu ma xam nga lu tax bés bu nekk ñu yebal armée ñuy dem toj këru jàmbur. armée. waaw mooy Descos c'est la gendarmerie la xam nga dañuy fàttaliku ne. c'est la gendarmerie mais nit yi dañuy fàttali ne gendarmerie ci armée la bokk. bien sûr. voilà c'est pour ça que nit yi pour man ils ne voient pas la gravité dañuy xool gendarmerie mais xamuñu ne armée la bés bu nekk ñuy yónni armée ñuy toj këru jàmbur gàddaay Tivaouane Peulh kawoon feneen ak feneen ci Sénégal donc ñun bu ñu yónnee pour rek nangu suufu jàmbur pour rek bànneexu ci suufu jàmbur donc c'est normal que ñii di défendre ñii ñuy toj seen kër biir assemblée nationale ñu leen di yebal gendarmerie. pourquoi vous ne dites pas président de la République Macky Sall voilà. non reconnaître leen ko. non bul wax pourquoi vous ne dites pas. man j'ai une page Facebook par exemple. boo xoolee samay textes waxuma amul de waaye sur 10 textes yi may bind yi may citer président Macky Sall. je dis dafal nag je dis président Macky Sall maintenant ñeneen man tooguma fi pour justifier ñeneen nu ñuy waxee et je leur laisse la liberté ñu woowee ko président ou pas président mais man je n'ai pas un problème woowee ko président ou pas président pour man débat bi nekkul foofu débat bi mooy Macky Sall mais tey jii nii nous sommes un des 21 pays les plus pauvres du monde mais ñun ñëpp xam nañ ne Macky Sall dafay détourner xaalisu Sénégal. Vous n'avez pas de preuves hein. Vous n'avez pas de... Est-ce que vous avez des preuves tangibles? C'est ça la question quoi. Vous avez des preuves. xam nga bon en fait c'est juste une question hein. Oustaz. oui. da ngay dugg ci benn dictionnaire nga xool lan mooy la définition du mot détourné defe naa ne que ñun dañ koy réel mais man je pèse bien mes mots président Macky Sall ak ñi mu àndal li ñu dëkkee ci biir Sénégal mooy détourner alalu Sénégalais yi di ko détourner pour ñoom seen bànneex di ko détourner pour ñoom seen njaate gi tubaab moo tax ñun ñu ndóol donc man mun naa nangu keneen ku jàpp loolu mais kii duma ko wooyee président voilà man ça me gêne pas de l'appeler président et je l'appelle président Macky Sall mais le débat n'est pas là le débat mooy baaxul santul. ok voilà baaxul santul président les Sénégalais sont fatigués et sont très fatigués. ouais n'empêche fii ku fi François Manka bu nekkoon sa mbokk. doo fi toog naan président Macky Sall ku baax la. fii d'accord ku fi am mbokk béykat boo xam ne doo gis jiw. wala boo ko gisee du baax wala boo ko gisee du doy wala boo ko gisee day cher mais doo fi wax ne président Macky Sall baax nga fii ku fi amoon mbokk nappkat boo xam ne tëj nañ la bi xaw ma Guinée Bissau rey nañ la Mauritanie ndax lan suñu géej gi dañ ko jox tubaab ba yow mënoo si napp wallaay doo wax ne président Macky Sall ku baax la fii xam nga lu xew mooy li Mimi Touré def mooy li Mimi Touré def Sénégalais depuis 2012 victime de la fratrie avant la patrie maanaam jël sa njaboot jiital ko ci intérêt yeneen Sénégalais yi yow nga xaar ba mu dal le 2022 nga xaar ba mu dal te avant loolu mu ngi doon dal yeneen Sénégalais nga ne pat nga ne tekk nga ne meng yow bés bu mu la dalee 10 ans après xaw ma 12 ans après xaw 10 ans après ngay soog a naan waaw def nañu ma lii def nañu ma laa lii Mimi def ñun ñëpp nous sommes des Mimi en réalité. Ah bon? La majorité des Sénégalais ñun ñëpp à commencer par man nous sommes des Mimi
dañuy gis ñuy noot askanu Sénégal ci loo xam ne du dëgg du yoon ñuy toog rek ne pat ne teg ñun ñëpp autant que nous sommes bés bu ñu dalee nag ñun ñëpp ñuy mel ni ku tiit waaw lii du yoon lii du lii nous sommes égoïstes. égoïsme boobu nag. lañ fi war a jëlee. léegi ji fi solidarité. jàppalante. mais même quand ça t'arrive pas waaw loolu moo jar a ji Sénégal lu arrivé sa beneen morom kii la di 11h42 minutes ndekki li en direct ci sunu ay plateformes ak sunu ay réseaux synchronisés puisque ñu ngi synchronisé ak régions yi notamment sud ci gox yeeg goxaat yi puisque Dakar n'est pas le Sénégal bëri na question yuy ñëwaat ne ma naa la interpeller ci ethnicisme. nan la ko gisee ak ni ko sénégalais yi di ñaawloo. xam nga fii la ñu dégg Aliou Dembourou Sow ne ñun waaso sàngam nañu waajal jaasi yi après nag ñoom jéem nañ génn naan non jaasi yi du jaasi mais carte électorale la mais dara dalu ko ci mieux. ñuy demaat élection législative ñu def ko ci liste yi il est député Madiambal Diagne seen confrère di un courtisan li na sànn di wax courtisan mooy koo xam ne da ngay xalamal buur waaw. Madiambal Diagne courtisan la. c'est un courtisan d'accord de la cour du roi Macky Sall Madiambal Diagne bés bu nekk fii lay yekkal lu nekk waa Casamance mais du mujj fenn. yàqamtiwul lu dul gis wala foog dara mu wax ko ba ci li ci mujj mooy suñu mbokk député Alphonse Mané Sambou sol benn mbaxane muy mbaxane cosaan mu sol ko mu ne voilà kii ak waa MFDC ñoo bokk mais fan la mujjul fenn. ouais mais defaraat na ko parce que sol na chapeau bi aussi il a fait une jolie photo aussi quand même mujjul fenn. il faut reconnaître ça aussi qu'il a rectifié le titre. Moustapha Cissé Lo mais wax lu ko neex nañu dem ci meetingu Ousmane Sonko ay rebelle lañu. mujjul fenn man effectivement ñaar laa ci wax coowal waaso musul amee doole nii que sous le président Macky Sall. lu ko waral. li ko waral c'est pas propre à Macky Sall ni propre au Sénégal gis nga njiit bu dabul bànneexu askan wi te bugg a toog ci bopp askan wi. li koy dese comme pexe du lu bëri bokk na ci pexe yu muy jëfandikoo li ñuy wax ci nasaraan la manipulation des sentiments ethniques religieux et confrériques maanaam foowee waasoo gi diine gi ak tarixa gi ngir féewale sénégalais yi moo tax sénégalais yi ma leen di xamal ne ñii di foowee waasoo yi ci wàllu politique ngir gën fi sax y a une seule réponse mooy ñun bu ñu mës a fàtte ne suñu noon du wolof bi du pulaar bi du jaaxanke bi du basare bi du joolaa bi du soninke bi suñu noon mooy politique bii nga xam ne mooy yàq suñu hôpital public suñu école publique politique bi nga xam ne moo ñuy noot. D'accord. loolu laa bëgg Sénégalais yi fàttaliku ba nous ne devons pas tomber ci piège président Macky Sall ak ñi mu àndal di xoolante comme ay noon ndaxte hôpital ñi fay dee ndaxte matériel doyul pulaar mu ngi ci séeréer mu ngi ci wolof mu ngi ci ba jaaxanke mu ngi ci joolaa mu ngi ci ak ñoom seen. D'accord. école bii yàqu. baaxul dara. pulaar doomu pulaar mu ngi ci jàngee doomu séeréer mu ngi ci jàngee doomu koñaage mu ngi ci jàngee. donc bu ñu tombé ci piège boobu bu ñu tombé ci piège boobu. maintenant nag waaw. daan deuxièmement bi mooy. man dama théoriser benn affaire. waaw. il y a ce qu'on appelle une casamanphobie. Ah bon? waaw Macky Sall ak ñi mu ak ñenn ci ñi mu àndal. Madiambal ci la bokk. d'accord ils ont une attitude bi may woowee la casamanphobie. ça veut dire quoi ça? mooy. foowee waaw mooy foowee le régionalisme d'accord di bëgg a mbugal ci ay wax ñi nga xam ne ñoo bàyyeekoo Casamance ndax rek dañoo jàpp ne c'est le fief de Ousmane Sonko et donc foog ñu dóor mais dama ne président Macky Sall moo ko commencé président Macky Sall moo nekk 2019 campagne électorale Sédhiou ne yéen Casamance bu ngeen buggee bokk ci samay projet tàppe leen di ngeen ko fekkaat phrase boobu bu ngeen buggee bokk ci samay projet voté leen ma ça c'est extrêmement grave de toutes les façons c'est extrêmement grave président mu nekk ko Casamance fait partie du Sénégal aussi président donc waaw je ne vois pas pourquoi c'est clair que Casamance déedéet wax ji du foofu xam nga wax ji mooy lan mooy
nous ne sommes pas à l'abri de ce qui s'est passé en Côte d'Ivoire fi ñuy wax ay waxu ivoirité nous ne sommes pas à l'abri de fi ñuy doon foowee mbiru waaso fële ca Rwanda ñaanuñu yàlla lool ak xaaral Maodo effectivement ñaanuñu ko yàlla mais faut pas que ñun ñu toog naan waaw Sénégal suñu mag yu baax yaa ngi fi ñaan nañ fi ba pare waaw car macha allah waaye damay fàttali ne Palestine Irak je suis d'accord maam yu baax Maodo bàyyi ma ba daaneel maam yu baax yonent yu baax tamit ñu nga fa et pourtant terewul d'accord ay mbiru waaso ay xare ay guerre ma nga fa donc il faut en appeler à la responsabilité des acteurs politiques bëgg faagaagal opposant bëgg troisième mandat wala quatrième mandat warul tax d'accord ngay foowee waaso bi ngay foowee diine gi ngay foowee tarixa bi ndaxte loolu la ñuy woowee une matière inflammable. Parlons-en justement troisième quatrième cinquième mandat nous ñu ngi jëm 2024 dans la probabilité où président Macky Sall représenté wu yéen di ngeen am benn candidat en face de lui. benn bi et d'ailleurs ba yokk ci question bu Nicolas bi pourtant malgré les velléités entre guillemets Macky Sall ba léegi néewul day def troisième mandat en tout cas verbalement nii. waaw moo tax ma ne dans la probabilité où il se représente absolument moo tax ma gën ci yokkal loolu ngeen un candidat face à lui. justement pour ma allier les deux. non ñun nag li ñu jàpp mooy président Macky Sall wax bu egg dof moo ko moom. waxoo de wax fa laa jëm wax bu egg. dof moo ko moom Macky Sall président Macky Sall waxam eggagul te incha allah dina egg waxam eggagul waaye soxlawuñu muy egg pour xam fu mu jëm oustaz Maodo yow jaaxalu la ay woykat bëgg a organiser benn concert biir benn hôtel ñu tere ko. parce que contre les trois concert boobu c'était contre pour la limitation des mandats. jaaxalu la ban danger moo fi am. pour d'accord ñuy tere loolu yow jaaxalu la mu ne bu fi kenn waxtaanati loolu mais xëy na nous sommes pas en campagne électorale aussi permanent je veux dire non mais ñooñu ay woykat lañu du ay parti politique mais sama mag DJ Awadi ci la bokk ak ñeneen et on rappelle aussi que c'est un organisme indépendant je crois que mais dama ne Alioune Tine même bu fekkoon Afrikajom même bu fekkoon parti politique moo ko organisé mais ce n'est pas interdit même bu fekkee nekkuñu en campagne électorale d'accord muy benn ñaareel bi ñëpp ñi nga xam ne dañ ko ne mën nga nekk sax junni yoon candidat mais président Macky Sall defu leen dara xam nga ñan la def dara ñi nga xam ne ñoo ko ne président Macky Sall sa mandat yi jeex na mu sanctionné leen mais wax bu egg dof moo ko moom te ñun dofuñu te gëm nañ ñu yow ak ñii di seetaan actualité nationale mais dofuñu donc soxlawuñu wax ji egg léegi nag est-ce que am ngeen un candidat face à Macky Sall dans la probabilité où Macky Sall serait candidat en 2024? Frapp def na conférence de presse semaine passée dafa ne Macky dégage gor ca wax ja 2024 c'est fini ñun loolu moo ñu engagé fu mu nekk nii. donc yéen nekku leen ci optique gu Macky Sall nekk candidat 2024 absolument parce que warul nekk candidat nul ne peut faire plus de 2 mandats. te Sénégalais yëpp yi bëgg nul ne peut faire boobu président Macky Sall ci boppam wax na ko comme ni nga ko waxee. mais où est le problème non moo tax ñu ne gor ca wax ja non dañuy xoddeeku balaay lakkale. dañuy xoddeeku quoi. waaw dañuy xoddeeku balaay lakkale du ñu xaar ba boobu ñuy soog a jóg. tey la ñuy xoddeeku balaay lakkale. te fan yii di ñëw Nicolas ak oustaz Maodo ak yéen ñii di ñu déglu waa Frapp dinañu wër ci mbedd yi pour sensibiliser contre le troisième mandat ma xool nag kan mooy am fit mais tere waa Frapp ñuy dox ci biir Dakar ci biir Sénégal ak seen flyers di distribuer naan. flyers yi lu ngeen ciy bind Macky dégage. liñ ci bind mooy Macky dégage gor ca wax ca 2024 c'est fini. ci tënk loolu lañ ci nar a. mais Macky dégage boobu ragalu leen ñu aaye leen ko. mais pourquoi. parce que il a pas encore fini son mandat pour dégager. non li ñu wax leer na. dañoo ne. Macky dégage boobu li muy tekki mooy. 2024 pare nga. la phrase exacte bu mot sëkk. kon te bàyyi leen ba 2024 ba. Oustaz Maodo yow mën nga xaar ba 2024 Oustaz Maodo loolu mën nangul la ko waaye ñun duñu xaar ba 2024 lu la bett mën la déedéet tey la ñuy jóg xoddeeku balaay lakkale Oustaz waxaat naa la ko xëy na d'accord ak man waaye tey la ñuy jóg maa ngi xaar nag ñi tere le concert de ñoom DJ Awadi pour la limitation. est-ce que ragaloo ñu jàppaat la yow mii.
non kii Maodo kii ay jàpp dafa ci la dëkk. koo xam ne yaa ngi mujj ci kaso bu ñuy woowee bàmmeel di nga ragal kaso. gi juste temps bi mët na sëkk dama bëggoon rek puisque député nga léegi est-ce que am na benn projet de loi mais vraiment à titre personnel yow bu la itteel boo xam ne à l'Assemblée nationale bëggoon nga ci taxaw vraiment xeex ci pour député yi voté ko par exemple. maa ngi bokk d'abord ci benn groupe bu ñuy woowee groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. defe naa ne def nañ conférence de presse yàggul pour wane ne dina am projet sangam. man à titre personnel waaw. bu weesoo projet yooyu te xam naa sax am na projet yoo xam ne li ngay woowee à titre personnel dina dëppoo ak projet Yewwi Askan Wi ñun waa FRAPP mais ñeenti at a ngi ay sénégalais ñëw di ñu seet si ñii ñëw naan dañu toj suñu kër mais foog ñu xoolaat bu baax mais nit yi état du Sénégal ànd ak DSCOS naka la ñuy ñëwee ay sénégalais dajale seen xaalis fukki at ñaar fukki at tabax seen kër ñu toj ko loolu foog ñu xoolaat ko coowal suuf si ñi ñuy recevoir siège u FRAPP mais bokk na si ñoo xam ne ñu ci bëri jafe-jafe suuf dañoo sàcc seen suuf. xam naa Nicolas du ma ko may mais ma dugal ko ci rek. jeex na de waaw. yaakaar nga ne DSCOS dañu ñëw rek délibérément pour toj quoi sans raison est-ce que yaakaar nga ne logique pour logique loolu mën na nekk. absolument. ah bon d'accord. kon non. mënul jeexee noonu. bon aywa vite fait. xam nga les hommes et les femmes détenus duñu discuter ay ordres. du gendarmerie du armée mooy jóg rek dem toj déedéet politiciens yi ñooy ñëw gis ne suuf sii baax na ci ñun duñ ci xool ndax suufu jàmbur la duñ ci xool ndax tabax ay kër ñu teg ci seen bët ne dañ koy am par la force ñu jox ordre gendarme yi maanaam mekki l'armée ñu dem toj loolu moo am te ñoom mënuñu remettre en cause. loolu mooy wax ci. jërëjëf loolu laay wax ni du dëgg du yoon oustaz. d'accord jërëjëf du dëgg du yoon merci beaucoup mët na sëkk ñu ngi may def signe publicité yi xam nga dañuy bëri xibaar yi dañuy ñëw ñu ngi sant bu baax di gërëm en tout cas c'était un immense plaisir de vous recevoir une fois de plus honorable député Guy Marius Sagna kontaan lool ci sa teewaay na ma ko waxee ca njëlbeen ci simplicité bi humilité bi disponibilité bi également ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. ah Nicolas maa leen di sant di leen gërëm yow ak oustaz Maodo. sant tamit mbooleem ñi nga xam ne ñooy liggéey fii ci kër gi di leen di féliciter di leen di encourager ci liggéey bi ngeen di def di ñaan yàlla mu dooleel bu baax mu kàttanal leen bu baax ba Sud FM gën a naat gën a rëy yàgg fi loolu waaw di contribuer ci beneen Sénégal ci beneen Afrique. jërëjëf amoon mbégte nekk fii bu baax a baax nekk à votre disponibilité. comme ni ma leen ko waxee rek man seen surga la man seen mbindaan la man seen serviteur la daanaka député yëpp loolu lañu. donc nañu yem foofu. yéen seen jumtuwaay lañu. donc loolu laay feddaliwaat tey. kon on est à votre disposition. on est à la disposition du peuple sénégalais. merci beaucoup merci monsieur Guy Marius Sagna ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant bu baax di ko gërëm di gërëm mboolem sénégalais yi participer maa ngi jéggalu parce que temps bi mat na sëkk mais sénégalais yi yónnee nañ ay messages du Japon d'Amérique des États-Unis de France de Belgique d'Europe de façon générale feneen ci Afrique les sénégalais étaient connectés de partout ils ont suivi l'émission et ça fait plaisir de vous savoir si nombreux à l'écoute de cette émission jërëjëfati encore une fois sunu gan merci oustaz Maodo Faye ñu ngi lay sant di la gërëm di la souhaiter bon week-end. merci jërëjëf maa ngi profité ci occasion bi di souhaiter joyeux anniversaire Alassane Wade équipe technique bu Sud FM Sen Radio Alassane maa ngi lay big up di la souhaiter. Nicolas xaaral. foofu laa waroon commencer waaye ma egsi yow ak oustaz Maodo ngeen may fusiller ba ma tàggoog sama sago ci ma waroon commencer mooy souhaiter un joyeux anniversaire au peuple frère du Mali tey mooy seen fête d'indépendance te fête bii am 22 septembre bii bokkul ak yeneen 22 septembre yëpp ndaxte mooy 22 septembre boo xam ne ñu ngi fêter seen indépendance donc seen anniversaire te amul benn soldat français biir Mali. donc ñu ngi leen di souhaiter un joyeux anniversaire yéen askanu Mali di leen di dooleel di leen di jàppale ne leen président Macky Sall lu mu def ñun ànduñu ci Sénégal ak Mali ak ñun africains yëpp benn lañu te incha allah dinañ leen dooleel dinañ ànd ak yéen ngir Mali bu moom boppam Sénégal bu moom boppam Afrique bu moom boppam. jërëjëf merci Guy Marius Sagna jéggalu service commercial équipe technique merci en tout cas passez un excellent week-end rendez-vous la semaine prochaine d'ici là n'oubliez jamais viser la lune salut à tous et à la semaine prochaine. merci. Sisetam yii tàngal bégee ak Sisetam yii punch ndox mu sell mii di Waalo